Serigne Mountakha Mbacké xalif général Mouride ci ndigalu Cheikh Aliou Cissé xalifa Cheikh Moussa Cissé Njambe Daaru ci teewaayu Cheikh Assane Diouf Cheikh Idrissa Diouf ak waa daayira Miftahu Salaam ñoo yëgal mboolem julit ñi cant gi ñuy amal at mu jot jagleel ko Cheikh Moussa Cissé cantug ren gi bésu ñaar fukki fan ci weeru koor ca benn barak station Clean Oil ci la ñuy amal cant gi ñu jagleel Cheikh Moussa Cissé programme bi ni lay tëddee 10h ba midi dinañu fa jàng ay kaamil midi ba ñaari waxtu ñu amal fa plateau spécial diggante ñetti waxtu ba juróomi waxtu ñu amal fa zikrula juróomi waxtu ba juróom-ñeenti waxtu cérémonie officielle ba fukki waxtu ci guddi ba fukki waxtu ak benn ñu amal fa njàngum xasida 0h ba 5h du matin zikrula xiin lañu fay amal ànd ceeg orchestre dégg daaj diggante 5h ba 7h ñu amal fa waxtaan 7h ba 8h xatmu bi lañu fay amal ànd ceeg Cheikh Idrissa Diouf bés bi ñu ngi ciy woo sang Souleymane Niang ak njabootam Cheikh Moussa Touré ak njabootam njabootu sang Cheikh Omar Ndiaye ci njiitalu Baye As Ndiaye ak yaa Khady Ndiaye dellu di ci woo Baye Modou Gueye yëmbal Cheikh Modou Mbaye Serigne Saliou Diouf Mbour Tropical Serigne Cheikhouna Bousso Serigne Djili Mbacké waa kër Serigne Touba ci njiitalu jëwrin Serigne Babacar Fam Serigne Koso ak waa kuréelu xaside gi ñu ngi leen ciy woo ak dëkkandoo yëpp julit ñi xarit soppe mbokku taalube ñuy fàttali dinañu ci rendre hommage Baye Khali Ndiaye Mam Bamba Baye Youssoufa Ka Baye Modou Ndiaye Birane Diop soxna Khady Ndaw ak soxna Maguette Faye mbokk yi xarit yeeg soppe yi kon bés baa ngi noonu muy bés bi xam ni mooy cant gi ñuy amal at mu jot jagleel ko Cheikh Moussa Cissé jàpp nañu ko bésu ñaar fukki fan ci weeru koor ca benn barak station Clean Oil